xaaral ma attaqué nag yeneen yi parce que bu ñu toppee yii nii day kii lii nii sungufu bayra la bayra njaay kuy jaay oto. kër oto. marchandise mu dëgër. du am ndox nag. du am ndox. da lay comp rek sànni ko. naka comp rek sànni ko. est-ce que comprendre nga baax li ma wax. waaw. da ngay comp rek sànni. bu nit ñi ñëwul jënd yi daañu ko ñëw jënd. kii comme par exemple même naar yi bu ñu bëggoon a jënd Manchester nii di xaw a waxaale bi xaw a yéex sax bu ñu ko suyee ci Manchester tem naar yi jënd ko. tem ñu jënd dañuy kii moom commerce moo tax mu jóg. lépp luy dem moo tax mu jóg. ah il est docteur lem bi mu jaay kon am na kii ak ma da ker rasol bàyyi maas téléphone yi mu jaay petit am na lu muy jaay de loo xam ne bitigu jabar bitigu raxma. waaw dinaa la si may. saabu yi muy jaay dinaa la si may. waaw yéen ngeen xool ko wallahi la azim kii nga jox danañ la yow sunguf boobu ñëwaatam dara nga ji. ak sama xarit ba nekk aéroport El Hadj Seynou Sey bu jeex na kon bu baax a baax kon daal que lii mais du bay rek nit moom bay rek nit. non suy la rek. bii bay rek njaay la moom bay rek njaay non bu boo ko defee rek nit ñi dañuy ñëw. même sa place ak sa fu la neex suy ko fa nit ñi dañuy ñëw. bu bëgg bay rek moom ci boppam laa wax. jaaro bi. waaw wala boobu ma la jox noonu. bii nga def sa poos nii. leen rek moo tax mu ñëw parce que nit ñi ñooy indi xaalis. waaw nit ñi bu la amee rek nga am alal. waaw te nag mun nga toog fii nga ni Jean Paul Dias laa bëgg a gis nga tëfli ko si. tubaab bu la neex waxal gis nga yàlla mooy xëy kooku indi ko ombat si yow boo ko laajee lu mu tudd tur ba nga tëfli fii moom la wax. Jean Paul Dias moom ko nar a gis yi Macron gën nag wala. exemple laa la wax. Jean Paul Dias barke Rasoulaay gis ngeen Ibrahima Keita borom butéel bi kon sungu fi leen ko defee rek am suñu duñ ko wax école la. waaye moo daal lu mu ko wécceekoo daal mooy. waaw. li mu ko wécceekoo mooy. waaw. yonte yàlla Ibrahima bu muy taxaw naan la. di aay bi nga xamante ni mu ngi naan nit ñëpp nañ ma fekk si fii lépp luy meññ. nañ ma fekk si fii si kaaba bi. loolu laa ko wécceekoo. aay boobu ñu ko wécceekoo garab bi. moo tax foo ko suy du ànd ak ndox suy ko fa rek nit ñëpp yàlla tàgg nit ñëpp foofu. ànd ak ndox dinaa dem suy tegtal boutique ubbi yeneen boutique suy ko fa suy ko waay yow jeex na kon kër yi ni jaay foofu yëpp ay français yooyu ñu dem suy ko fa mu baax a baax a baax a baax kon ku bëgg Bayra Ndiaye Ibrahima Keita borom butéel bi dégg nga li mu wax bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi nag ku bëgg kaaraange gu wóor ko dëkk bi léegi xeetu agressé yi dafa bari xeetu fitne yi bari xeetu yàqante bi bari ku bëgg kaaraange boo xam ne kenn du man ci yow dara ku jëm ci yow dara rek fatu ci. galaaj bu ñuul boobu ma lay wax galaaj boobu ma xawee wax ne dafa am si toile bu kii bu ñuul si percal bu ñuul laa koy lëmasee. waaw nga yow nga takk. waaw sëriñ du la liggéey ba gis la. sëriñ du la liggéey ba gis la. est-ce que comprendre nga. waaw dinaa la jox nga takk ko yow nga xool. daa romb nit nii ñun la yow foo jaar. foo jaar. est-ce que comprendre nga li ma la wax. loolu man dinaa la ko jox boo dee dem. yow bu ko yow nga essayé yow nga takk yow nga xool yow nit ñi. am naa ku ma ko defaraloon. yàggul. nee na oto douanier yi dañuy ramasser oto yëpp nee na oto moom dafa ñëw romb douanier yi gisuñu oto waa ji moom woo nii ma dama bëgg sëñ dama bëgg jaay oto bi gars yi coow bi bëri nii ma ne ko waxoon naa la ni la lii boo ko takkee homme de tenue du la gis même ku dul homme de tenue sax du la gis te sëriñ mënu la xaatim ba gis la waaw yaa na kon ku jëm ci man dara rek mooy loolu kon daal Tektal day dem raw ji France 24 ko waaw loolu ma la jox noonu ña ñaan kasi te nga xam ni bu ko jaamu ma nga xamante ba fàtte yàlla parce que sabab la rek waaw ay moo la indi xéwal rek waaye parce que am na loo xamante ni boo ko téyee gëm ko rek da ngay am looy fàtte muy si côté yàlla waaye da nga xam ne lii sabab la bu la yàlla jox te war naak si yàlla bis boo ko tëflee loo soxla nga ñaan kasi xaalis boobu day ñëw sa sabab matériel boo bëgg nga tëfli ko rek matériel boo bëgg mu manqué la tëfli ko si nit ay toog ba si yàgg woo la wax la yow soxla am na laa ilaha illallah bu dee tëfli rek tifli moom fa mu jóge du jeex fa mu dem du fees la mbirum yàlla amul facture. mën naa la ko wax keroog kii ñëw fii nii mooy ki nga xamante ni mooy yore ceeb yi dugg fii Sénégal. waaw moom laa ko defara 2 millions la ma fay. 2 millions. billaahi wallaahi taalaahi moom laa ko defara. non moom pour wan la man xam nga man ci biir liggéey bu ne léeg-léeg day am ay jafe-jafe te léeg-léeg yàlla bu lay dimbali dafa am fu muy jaarale lu bari moom dana ànd ay at ci dëgg. yéen xam ngeen dama kër numéro bi ku ni ma diw ma ne 290 14 10 ñuy dem di dem ba mujj xeetu natt suñu borom ñëw ci moom ba nga xam ne que client boo koy woo sax moom du la bëgg a jël boo waxee mu naan maa ngi ci mbirum yàlla dem ba ñenn ñi mi naan waa kii est-ce que départul daal man dama dem ba koy téñal de am na ci benn paa bu nekk niis dafa mujjee mere parce que dafa mujj ba kenn mënatu ko jot man maay def lu dul yoon jékki-jékki ñëw ba agsi ci moom woo kenn téléphone mu jël ma ne ko diw la laaj la passe la ko mu ne la rappelé ma fekk 1 heure de temps après du la jëlaat am nit yu bari commencé nar maa yëpp ci loolu metti ci man
ma toog ma ne ko fu ne ma toog fa jooytu ko man de diw li ma ko xamee woon boo ñëwee woo ko téléphone boo naree metti mu ne la mënuma laa ñaanal boo ko joxe xaalis nar ko yëpp mu delloo la sa xaalis bu muy dugg di am ndam yooyu de kii bi mu de bi loolu naree am léegi nag ma wax ba sonn ma jël recul bi ma jëlee recul nag ñu toog moom it mu doon ko oyof ba nga xam ne que man war naa ñëw ndar di defi leneen sama benn xarit takk soxna man dama am orma boo xam ne que ci doomu aadama du ma koy joteeg nit ci yenn yi nii daal xanaa lan laay joteeg nit kuy lor nit ñi moom bu ma jotee yow ku nu jubóole yaa ma tooñ wax naa lu leer ma ne ko maa ngi ñëw fii parce que mënumaa ñëw fii te duma la ko wax ak mel noonu ñëw fii def si ak émission ak moom mu ne ma sama kii de temps yi la jàll ñu ngi lay laaj rek njukkal suñu borom au lieu que mu naan njukkal nangam sama bàyyi jotee suñu borom la wax te nag mi ngi ci ñaata édition mënu ma ko wàññi parce que am na yoo balaa ma koy xam mi ngi ci bi ma ko xamee mi ngi ci après mi ngi ci kon loolu lu dëggu la ci moom léegi mu am oyofuk ne période bu ne dafa am lu suñu borom di jaar booba ci lii ak lii am na xeetu tappale bu amoon ci réew mi boo xam ne que da ci doon kii man ma ci jéemi pexe bi mu demee ba ci biir ma ne ko lii ma gis nag ñii daa mel ne ki ku preuve bu leen nit man indi lit du jàll léegi ci mel noonu nag xam nga kër tamit léeg-léeg day am mbubit après mbubit moomu nag dem na leer gaa ngi fi ñu ngi continuer moo tax kon nii muy demee nii Ousseynou dama lay jox kàddu nga ñëw seedeel ñu tuuti ci kii di Ibrahima Keita borom butéel bi yan témoignage nga nu mën a defal ci moom daal kaay Ousseynou bismillah waaw Ousseynou mën nga cëpp nii wax waaw Ousseynou Ñaa bismillah yan témoignage ngeen mën a waxal ci jëmm ji waaw moom ne de xamuñu dara ci tappale ci moom dëgg la waaw sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar mbooleem Tektal TV gépp man li ma mën a seede ci kii bari na ndax dafa am loo xamante ni comme ni nga ko waxee sànq ci biir émission bi rek lu am solo la te lu ñëpp war a xam la aussi tamit ndax man ku ma xame ma ak sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou borom Makaarimal Axlaa ndax mën naa ni sama jotee ak moom ci yow mii la jaare te keroog bi muy jaare ci yow yaa ngi ma fekk foofu ci biir kër gi bi nga ma fa fekkee war a yegsi ci biir sëñ bi am yoo war a jël si moom ci laa toog ne la seex man de damaa am biir boo xam ne daal daf may sonal te yàlla dogal na biir bi daal ni may sonalee doy na waar lool bi ma la ko waxee nga ne ma naa fexe ba yegg ci sëñ bi bu ma noppee après dinaa ñëw ñu waxtaan ci yaakaar naa bi nga duggee ba génn ci naan seex baa fàtte woo ma nga ne ma déedéet daat may yëkkati numéro sëñ bi daat ma koy jox keroog yaakaar naa laa njëkk a dégg turam nga ne ma nag bu la neexee tàppe ko ci YouTube bi ndax bëri na ay Ibrahima Keita yu nekk ci biir YouTube bi di wax comme moom waaye moom nag boo ko séenee chemise lay sol ku oyof la ku disponible la te bi ma ko xoolee rek loolu laa njëkk a gis ci moom mu dal ma nag yàlla dogal bi mooy egsee ci moom keroog bi may ñëw man ak sama waajur bu góor ñoo ànd ñoo ànd fii keroog bi ñu ñëwee yàlla dogal sama biir boobu noonu suñu borom jaare ko ci moom mu deñ te loolu dem na ba man ak moom sax am nañ kóllëre boo xamante ni dem na ba sax loolu la ma indi woon ci moom sax jàpp naa ni loolu moom fàtte na ko te loolu keroog ci yow mii la jaaree te loolu tey jii dafa jot nag ñu leeral lu ni mel ndax tey su fekkee da ngaa nekk ci kër gu mag di taalibe Sëñ Tuubaa am na yoo xamante ni yaakaar naa góndiwu la daal te nit ñu yaree ak sëriñ bi ni mu ñu yaree saa su ne dañuy dox ci yar ak teggin ak njub ñun nekk ñu fi du seedeel kenn loo xamante ni gisuñu ko wala dunduñu ko weesu nañ yooyu kon nag su fekkee lii man mii la dal ma ñëw ba jëmmi jamono gis ci résultat kooku dama koy jàpp waaye ci biir jàpp bi am na neneen nu ma ko téyee ndax maanaam tey su fekkee dama ñëwoon ci moom ngir faju damay am leneen lu may yëg ci moom muy yàlla ndax maanaam moom bi mu nekkee ndakaaru googu toog na fa jëmmi jamono yoo xamante ni dafa am nu mu fa nekkee woon da ngay ñëw rek gis ci moom yàlla. moo doon jox añ seex bi moo doon jox añ moo doon jox leer wax naa la ko. waaw moom leeral na ma lu bari ci lu mel noonu nga xam ne dama daan jekk ba ci yàgg jóge fa ma daan liggéeyee ñëw seet si ko affaire bi jaaxal ma lool may yëg ci moom yàlla communication boobu nag ak loolu suñu borom di def loolu yàlla doo nga koy def. mooy boole ay doomi aadama. ni muy jaamoo ci tabaski bi wallaahi nga xam ne ko ku ne secret mën naa ko bañ a wax daal. waaw tabaski jotee ngeen xamante ko. waaw te parce que moom sax keroog. bi ma ñëwee ndax man bisam bi moo ma fi indi woon. bi ma ñëwee maa ngi ko koy wax ne ko sëñ bi de fi ne boo xoolee dañoo toll ci jamono boo xam ne dafa naqari. te nit ñi am na loo xam ne joxe woon nga ko yàgg na te su ma sañoon nga joxat ko jaam yàlla yi. ndax soxla nañ ko ndax borom kër yi fi mu ne jaaxle nañ. ndakaaru fi mu ne boo xoolee te kenn liggéeyatul. kenn dematul kenn dikkatul xel yi dalatul
jaadu na nag la nga daan mu joxe te yàlla rek tax nga jox ko askan bi jël ko jariñoo ko ngir borom kër yëpp mën a nekk ci jàmm. li nga wax daal Cheikh lu am solo la. ci moom li am solo daal mooy def bul ne kenn mënut. nee na tamit ay at tamit ngir nekk kóllëre bi di wéy. waaw kóllëre boobu am nga kóllëre. waaw kóllëre boobu du dara lu dul li ma woon rek. mooy li ma wax sama njëlbeenu wax dama ne. koo xam da ngay nekk Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou. kilifa yi ku nekk xam la. kon am na loo xam ne feesul sa bët xam nga luy fees sa bët. looy gis. looy gis mooy fees sa bët. te sëriñ bi ak ni mu ñu yaree. day wax naan dee leen jox ñëpp warma. dee leen jox ñëpp yi teggin. te na ngeen fexe ba yàlla na di bëri ci seen bopp. ndax yàlla na yi. buy am ci yéen rek. saan nee na saan yu bëri ci biir la. faw am bu jam. kon loolu noonu boo ko gisee moom jëmmam ji da ngay yëg ci moom yàlla. kon baatin beeg yooyu noonu yëpp man dama koy jël teg ko ne le te xam ne leen maanaam kóllëre moom moo ñu boole. ñu nekk ay mag. ak ay rax ndax boo ko xoolee ak jëmmam ji. daanaka demagul fenn. bu dee ci saayir rek maa ko mag. waaye nag du gone. loolu nag waxin la. waaw dégg nga wax ji. kon loolu noonu lu mat a jàpp la. lu mat a xam la aussi tamit. soxnaam doon ko baax boobu famille njigéen. famille njigéen Thiès. mu jël fa tànn fa jël fa indi fi. muy nekk ñoo xam ne daal wax dëgg yàlla toppatoo geeg yooyu da ngay dem ba da ngay mujj sax ruus. kon jeex na macha allah. incha allah loolu moom kon xam nga ni ñuy def. dañuy dem seetaan yi sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq tuuti lim ñu wax ci tegtal ñu ñëwaat. parce que il faut ngeen dem seet. moom mii waaw dañ ko war a siyaare. jeex na tàkk. képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax maanaam politique bi li muy jaxasoo dëkk bi li muy jaxasoo loolu kenn waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu dama koy wax maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi mu xam tamit lii téye loolu nga xam ne que nit la taalibe Sëriñ Fallu la taalibe Sëriñ Fallu mais ñun suñu sëriñ la ndax fi mu teg yoon bi bu ko xool dina naw yoon ñi ko man fu mu ko am na benn waxtaan mu fi dugal fu mu ko dugalee li ñëpp ci nit di bëgg ci Sëriñ Abdou Karim dem ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa du mu doon ne bu ma fi am juróom minute bu ma ko gisul ma jël taalibe yi wane dem ndax dama ko def comme sama kër ndax suñ ci Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci Sëriñ Abdou Karim ndax di ko ñaanal mu yàgg fi tëral xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag musul wax lu ne ëpp na musul def lu ne ëpp na ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin mu bu waajuram ñëwaatul Sëñ Fall bu defarwaat te bu jàpp ne moo Sëñ Fall kon dina li ngay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort fii daal man gëm naa ne bu xalaat ndindi xel mi dem ci yow bu xalaat Sëñ Fall xel mi dem ci yow ndax sa baax Sëñ Abdou Karim moom dafa baax. nee na yàlla na yàlla fay. amiin amiin jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf kàddu yi rafet na jub na. Tektal TV tamit. ah seen bopp mu yaatu. mu ngi doxal wàllam bu baax. nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax. ñi nga xam ne waa dañoo wax ne mën nañoo faj jàmm ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jàmm ñi. yaa ngi leen di laaj. ñu di la leeral. loo xam ne bu ko nit ñi defee. ñu am wér. yaa ngi leen ci soññ bu baax. loolu nag yàlla moo la ci fay. jërëjëf Cheikh waaw. Mbacke boobu la sama xarit saa su la daf may woo ngir sa jëm. jërëjëf Ousseynou jërëjëf tamit sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sas nga nu ci Tektal di ngeen li mu wax ba sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq mu doon wax ci Tektal nii de sas nanu de te yaa ngi war a dem seetaani ko siyaare ko. sama wóolare la de waaw. non te Ousseynou jàmbaar na foo ko fekk fi mu ngi ci ginnaaw. wallaahi ndax may feeñu si lu bëri. waaw waxtaan naa si moom ba sonn. sama ñetti gàmm yi avant muy ñëw lu may feeñu dafa bëri. man que naal balaa bu ñu tëbsee paase rek ma dinaa fa dem ziyaare jóg parce que malaakal mawti bi nga xamante ni moom la yàlla jox ruuxu yi. ruuxu bu génn rek si ndigal suñu boom la ko roccee. moom malaakal mawti boobu gis yonente yàlla Idris. mu gis lu muy jaamoo yàlla. mu ni yàlla maa ngi lay ñaan ma dem ziyaare ji yonte yàlla Idris. yàlla ni du ma tere benn jaam
buy dem seeti ji ku baax. jox naa leen déggal dem nga ziyaare ji yonente yàlla Idriss. malaaka Mawdi soppeeku nekk doomu aadama dem ba si malaaka ba si yonente yàlla Idriss ziyaare ko. waaye si biir ziyaare boobu noonu ñëwul pour ziyaare ko parce que malaaka Mawdi amul temps di ñëw di ziyaare di dem. leen rek mooy am jël sa ruuxu dem wala jël sa jëm ak sa ruuxu yóbbu. parce que temps boobu amu ko moom. kon man mi am naa droit dem seeti ji nit ku baax. ku mel ne Serigne Abdou Karim borom wax kay. dama xaw a dër na moo tax mun ma wax loolu man. kon sëñ bi dafa xaw a dër nga comprendre que sëñ bi dina réewe sëñ bi suñ lépp billaay masha Allah ku lewet bëgg sëñ Fallou tamit ñoom di ak ñoom sëñ Galas Jatara ak ñëpp ak waa kër ak ñoom kan sëñ Mbàkke Ñang ak ñëpp daal ak kan Xaadim Ndaw sëñ Daam Silla ak Lissa Sune Njaay kii dégg ma Lissa Sune sama xarit bu nekk Amérique la am na tamit Susan Njaay am na fa borom kër sama xarit la tam nekk Angleterre naa xam kan la est-ce que du sëñ Mbàkke la sax naa xalaat tuuti parce que instant may def waaw sama xarit maa ngi koy nuyu tam nekk Angleterre waaw moom la sëñ Mbàkke ñag waaw sëñ Mbàkke suñu waa ji tamit banaana tamit ñu ngi koy nuyu Ablaye banaana xëy na Ablaye Fall kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu wér di leen ñëwaat ak Tektal TV moom ñaan yi ñu ngi koy gis bu baax a baax yàlla na yàlla barke sëñ Ibrahima Keita borom butéel bi léegi ñu ñëwaat tamit ci góor yi sëy te duñ bëgg ci wàllum sëy damay accélérer temps bi tuuti te duñ bëgg maanaam bëgg nañ gën a yàgg daal ak am ci njaboot ak xeet googu tamit loolu leen mënal. waaw léegi xam nga li ñaar moo am. waaw góor boo xamante ni. par exemple nga ni du yàgg si lan. du yàgg si sëy. du diire quoi waaw du diire. ñaar moo koy def. dafa foowee ndawam. waaw. ba toll foo xamante ni war na am jabar. pour lu mu mën a utiliser lu mu mën a consommer si biir sëy bi. du bëri day wàññeeku parce que fële la wàññeeku. est-ce que bokkul. léegi yow loolu pour nga remplir waat dëgg la de mën na la remplir waat ba nga fees de waaye nu mu meloon du mel parce que doole ndaw ak pexe pour ñaan du nekk benn. mais di nga ko defar waaye loolu moom dama koy defar bu mu lem sirop bu ñu defar da lay remplir waat ba nga. bu dee façon foo bi ne parce que foo yi tamit dafa am ñoo xam dañuy foo ci jigéen am ñoo xam dañuy utiliser saabu bi tamit xeetu ñoo ñu jiñ koy rab ak yëpp. waaw loolu tamit loolu yëpp rab moo koy def nag. yooyu moom dañ lay jox looy suuroo ak looy sangoo. est-ce que comprendre boo paree yooyu yëpp dañ la wan gannaaw. ok kon koo xam day dugg ci marché yi di risuwaate ak bus yi ak xeet yooyu nee na du loolu dugg neen daal boo ñëwee dina ci kii Evenberg yi ci dëkk bi tamit borom kër tëleen loolu leen mënal Evenberg yi jigéen ñi jël âge bi commencé sori jëkkër tëleen garab baa ngi fii de fàtte woon naa indi de kooku 1 mois laa la may nga am jëkkër 1 mois waaw si kàttanu yàlla waaw 1 mois yi doon comme mai lay doon wala décembre wala ñoom février wala weer yu gàtt yi wala yu 31 wala 30 wala 28 yi comme ça nga def ko la première bala la première bay ne yàlla dana la boole kenn te ku lay boole ku baax lay doon waaw jigéen ko kon jigéen ñi nga xam wallaay dama ko fàtte indi mu ngi fii sama biir néeg bu ko nit ki utiliser rek kon ñu xamaale si bitee lañ koy def rek jox nga sanga ko juróom-ñaari fan waaw jëkkër moom dana ñëw ni la asalaamaaleykum si kàttanu yàlla ak yonte bi jéng na kon léegi jigéen bu nekk mag tamit doom tëgg ko doom tëgg même sax sama émission yi njëkk même boo demee ba doom tëla amatoo doom am na lu ñuy def ba nga am doom waaw yàlla lu mu mayoon mu ngi fii de lu mu mayoon yonente ba léegi moo ngi fii ci temps yonente moo jeex rek waaye maye yaa ngi fi des ba tey mi ngi fi des ba est-ce que léegi ñi nga xam ne tamit dañuy am kii njaboot goo xam danoo të toppi ay algérien wala ay France maanaam topp ñuy kii quoi sunguf bii ngay jël waaw mu la ko joxee da nga koy wis si tànkam rek nii waaw comprendre buy dem day ñëwaat te bu ñëwee day toog est-ce que sunguf bii lu muy def baax na yow dinaa la si jox jeex na kon bamasi dina ci ko bamasi dina am waaye nag du ànd ak kii nag du ànd ak ndox bu àndee ndox rek yàqu comme ne di jël ci lekk tamit sunguf sañ nañ ko lekk déedéet su kii bayra jaay wala policier arrêté la nii fu mu dëgg tànkam nga sotti ko fa nga dem mooy ñëw si yow jox la man nag am naa ay sama xarit gendarme bi doo bëgg a tudd tur yi ak yu mel noonu ak sama xarit boobu nekk central rek noonu ay code la daal lan bàyyi noonu Ibrahima Keita borom butim léegi nag ku nekk bitim réew bëgg kayit ak koo xam dafa bëgg a tukki mu tëkku këyit bu bëggee këyit bii lay jël naka sànni nii si këyit bi sànni ko ci këyit bi dem déposer këyitam bii moom njëriñ bi bari na di concours waaw
concours douane lépp concours douane lépp balaa ngay déposer kayit jël nga copp sànni nga dem dugal sa kayit. na laal kayit bi. na laal kayit bi bu dee examen même ba si examen bac BFEM concours yëpp compal nga sànni. compal nga sànni. daaw ñi ma amoon ñëpp a réussir. si kàttanu yàlla waaye lépp yàlla la. gis nga big yu bari yu mu doon bàyyi Tektal boutique sax ñi koy am continuer na kii xam nga tey man maa ngi la koy wax ne la sac bi am ci man mooy am na ñu la xam am na ci kenn koo xam mi ngi États-Unis gërëm naa góor a taal New York gërëm naa ñu bari am na ci koo xam ne que ñoo xam ne que dañu am benn sëriñ boo xam ne que ay temps bayre bi dafa yëkkati ko carrément doo xam nag lu ko yëkkati ba am naa ci tuuma sax léeg-léeg nit laaj ma numéro man ma këru numéro bi du joxe yenn sëriñ yi dem ba nit Cheikh de bu la invité sax diw lay jël boole laa ak moom mu mel ne man nit ki day soxla Ibrahima Keita ma jël numéro kooku jox ko numéro sëriñ ba ca des du ma def loolu de man ko maandu laa ci liggéey moo tax sëriñ si man nekkuma ciy tappale de léegi man nag dama ragal tuuma am ñoo xam ne que dañuy ñëw agsi pour def si pour ñëw ne ma waa man daal léegi lii gëm gu metti ci sutura ma wan la li waral kii nii ay mbiram xaw maa metti ci suuf li waral kii nii nga mel ne da nga koy xeeb tam doy ma tegal la suma waxtaanu biir tuuti nga dem ba ci biir am na ñoo xam dina dëgër bopp nag dem bu ñu demee parce que boo ko soxlaa ma yombal ko après boo meree ëllëg ne man la boo ko soxlaa ma jafeel ko nga ne damaa siis ëllëg boo demee ba dugal sa bopp soog maa gërëm yooyu yëpp may daw loolu léegi nag yow li ma ci garaaw mooy képp ku ma mas a wax loolu tam jëflanteeg yow mën naa ñëw sa kër gi def fi semaine te kon man lii ay at laa la wax de ci man kon loolu mooy sama jaan wàcc na mooy bu ma gisee fu or nekk wax leen ko fu ma gisee fu jamaa nekk wax leen ko fu ma gisee fu ami bukki ma moytuloo leen ko man nii laay dundee man nag boo ma làmbee ci nit ñi daj ma boo ma laajee sëriñ si daj ma nii ma mel nii noonu laa mel amul benn mbindeef boo xam ci dëgg ngay nekk am lu baax looy am lu ma lay xaj xalaatuma ko moo tax yàlla na yàlla gën a barkeel xam-xam bi bu baax a baax kon daal kii daal yooyu yëpp kooku ku bëgg a tukki yëpp. bëgg a tukki examen. waaw na bind ba pare après jël comp ko dem déposer këyit. commerce. waaw ak loo bëgg commerce pour mu balaa si gaaw a dem. compare nga saani. léegi daal kon sunguf bi dama koy tuddee xewal gi. jeex na moo ngi noonu. kon mooy ku koy soxlaati del wax xewal gi ah. dafa barkeel. waaw dafa barkeel. voilà kon léegi ku mu comprendre rek léegi sunguf bi tudd xewal gi moom laa soxla bu ko defee booy passeport ak tukkeeg yëpp nga ñamaale ko man bëgg naa Ousseynou li ñam ko nag jiite Allemagne Mamy d'enfant ñam ko jiite France jiite France Sayer Fall ñam ko jiite Espagne Fat Diop ñam ko jiite Amérique maanaam sama nit yi di continuer ay kon international tamit moom mu dem jiite Real Madrid Babacar Diop parce que sama nit daal dañ bëri Amadou Diawara Air France tamit moom mu dem jiite ko façon yu mel noonu Youssouf Samb lii daal mooy mbir bi kon sunguf bii mooy xewal ki léegi tam Ibrahima Keita war naa leen kii de mooy jàkka ji ñu dem xool jàkka ji ak jumaa ji gis nga fii jàkka la fii lii moom. jumaa ji la. waaw jàkka jaa nekk ak daara ñoo takk waaw. ñoo taxaloon yi gis nga moom ci yoonu yàlla la nekk. coulage rek moo des léegi. waaw parce que fii day bëgg xat léegi. waaw population bi ñëw nañu bu baax léegi. gis nga ko incha allah. Gandong mii ne Gandong ba mu dëgër bu baax a baax a baax a baax Ibrahima Keita borom butéel bi léegi xale bu yéex a wax tamit. xale bu yéex a wax. waaw kooku maa ngi koy def si neenu càggal. neenu càggal xam nga neenu càggal. picc bu naan càggal. waaw mun naa ko def boobu. dafa am fu bi muy wax dafa am xam nga dafa dër quoi dafa am fu mu doon xalaate mooy fi gars yi guerrier yi dem quoi. waaye man daal su dëgg yàlla. mooy kii seex. man dépassé naa jël ay garab ak yooyu noonu. parce que yàlla lu mu def si man moo ëpp doole ay garab léegi. moo ëpp doole. même bu doon ndox sax laa jël def ko si sax nga naan ko yow nga wax. waaw. parce que dama am ko benn presque sama mbokk la mi ngi Amérique mais am na 18 ans de mais ba léegi waxagul de day liyaar rek de. na la woo. yow ñu xool. waaw. inshallah est-ce que comprendre li mu wax. yow mu xool li mu wax si kàttanu yàlla yow. léegi mu wax jeex na naa la woon photom léegi nii kon nuyu naa yaay ji bu baax a baax waa New York daf ko dab wala. non ba léegi waxagul nii def day liyaar rek magum jëm am na 18 ans. am na 18 ans. baax na léegi-léeg day raar tamit lu bari. léegi waxtu bi daf looy tàggoo bu dul tàggatu damay ñëwaat parce que suñu waxtaan day neex. wallaay maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax. di ñaanal Tektal mu gën a dem ba fu mu nekkoon mu gën ko sore bu baax a baax a baax. macha allah waaw gërëmal soxna si. amiin di gërëm soxna si. Kolle. ñaari soxna la am nag. ñaar la ok waaw. kenn kaa ngi Maroc. kenn kaa ngi Sénégal ñaar ñëpp ko. ñaar ñëpp Aminata lañ tudd. Aminata lañ tudd. waaw. kenn ki Sow kenn ki Mbay. Sow ak Mbay. kenn ki Pël kenn ki Tukulóor. kenn ki Pël ak Tukulóor. waaw. barke Rasulullah comme daal saa
kon yéen ñaar ñëpp siyaar na leen bu baax a baax ñaari sant yëpp a neex waaw parce que kii yow sa sant yi soxna yi baatin la de est-ce que xam ne ñaari ñoo téye réew mi maanaam soow mi mooy càmm ki mbay mi ñaar ñoo yor Afrique ñooy bu leen duñ soxlaati Poutine kon nag yàlla càmm gi bu doxee mbay mi dox waaye barke Rasulullah kon Aminata tamit doon ku tedd ki waaw waajuram kon yàlla barkeel baax gërëm ak njaboot gi baax a baax insha allah kontaan nañ koy gërëm gisoo ki gërëm sama yaay di gërëm waa dëkk bi yëpp waa Gandon ñëpp di leen gërëm di gërëm Serigne Ousseynou di gërëm Serigne Abdou Karim tamit ñu wax ne que ñoo ngi préparé di ñëw insha allah après Tabaski bi insha allah rabbi gërëm tamit Ibrahima Ngom Italie tamit di gërëm Abdoulaye Diakhaté Abdou Aziz Ndiaye Abdoulaye Diakhaté Pape kii ni duñ jàppee si gàmmu gi chaque année ñoo may wàcce ay giléem ak nag yu kenn xamul waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen Aziz Ndiaye sonn na ci sama diggante ak yow tamit bu baax di wax lu rafet rek bu baax a baax gërëm nañ ñëpp daal Fatou Diop Amérique Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne ay kon international gërëm nañ ko moom mi ngi ci Madrid nuyu ma ñoom Vinicius ak ñoom Militao ak yooyu ne leen may naa leen dédicace ñu gaaw wax ci tegtal nag bu baax a baax Sayer Fall Espagne gërëm nañ ko bu baax Mami d'enfant France Malick Jité Grèce Ibou Dieye Espagne ñi bëgg Tektal TV yëpp ngeen abonné bés rouge bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ rek lañ yor gërëm nañ Ousseynou ñaa ak waa juróom bu baax a baax ak waa Géej waaye waa Kër Sëñ Abdou Karim borom Makarim Akhlaq numéro yoon bu mujj ci biir émission bi Ibrahima Kayta borom butéel bi 77 290 14 10 77 290 14 10 am na WhatsApp équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade yoonam nekkul ci ñaareel bu ko kenn tuumal Petit Sow Gaw Sow borom Thiès maire Khady Ndiaye moom dafa bëgg sëñ Fall tamit dëgg Petit bëgg Baye Niass tamit dëgg kon Petit tëkkul ñaareel tamit raxma Baye Massamba Diop inconnu waa France nuyu nañ ko bu baax a baax France bi yàgg ci ligne bu baax rasulullah waaw WhatsApp gërëm nañ ko di leen ko décorer gërëm soxna May Diop ci réalisation bi man takkaguma ñaareel tamit man tamit ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Seyna Diop ak Sulux Ndiaye ak waa Kokki soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate maam Jaxate Awa Dieng doomu Cheikh Omar ak ñëpp ak kan gërëm naa waa kër gi yëpp ak Tafa Jaxate ak Dame Diop xewal dikk loraange dakk jërëjëf